solo mu tak ñu téwul fi serigne touba cheikh mohamed muntaha ñu wax na itam ci ndigalal serigne muntaha mbacke khalifa general de mouride serigne abdul ahad mbacke ibnu serigne cheikh abi andok ak serigne hamsatu ibnu serigne suhaybu mo leen di yeggal bisub qasida bi mu baxo amal ca dakaru guy masalikul jinan diko and ak ngolem koreli qasida yi ak durus kat yi ak rajas kat yi ak mbolem ko yaakar serigne touba ren nak mo wara don gaaw la 26 janvier ñi ngi ci wo ñep di ñaan ku ca tew dajé ci ak ngeureumal serigne touba wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba lañu jox serigne basirou mbacke mom serigne abdou karim ñu jox serigne sayou mbacke mom serigne fallou mu yëkëti ay khassida bu noppé ñu jox serigne abo bikri mom serigne basirou mom itam mu yëkëti alquran ñu doora jox wa kon diñu wax né serigne abou bikri na ñëw ñëkki alquran ji ñu doora jël khassida yi serigne abo bismillah ñu déglu serigne abo bikri mbacke mum cheikh mohamed bassir serigne abo mbacke abo baraka mum cheikh mohamed bassir mum cheikh mohamed fadal serigne abo ko bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا
وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. جرجف سرين أبو بركة نيوخني Serigne Cheikh Fall Bawor mom Serigne Aliou Fall téwna ci jotaay bi mo fi téwal njabotu Cheikh yi rek yépp ak mbolém Cheikh yi nga xamné dañu andon Serigne Touba ñom ñëpp seenu njabot ñi ngi fi kon ñu jox Serigne Salihou Mbacké. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhlifa wal khatim لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وفرج عن أمته صلى الله تعالى عليه وسلم بهذه الصلاة وبهذه الأبيات. آمين يا رب العالمين. فاستجاب لهم ربهم ولا توجه شيئا من الأقدار والآفات إلى من خاطبك بهذه الصلاة وبهذه الأبيات. فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرجا عبدك ذا من قمتي. فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرجا عبدك ذا من قمتي. اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل والصحب ذوي التجنب. سلم بجاهه وجاههم معا أمته يا واحدا لقمعا. سلم بجاهه وجاههم معا أمته يا واحدا لقمعا. تفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأماني. جميل أوس لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. اكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم هاب لمن يحبونك ما يمحو الرهاب. بالله والرحمن والرحيم هاب لمن يحبونك ما يمحو الرهاب. لوجهك الكريم واجه فرجا بلا أسن لمن يديمون الرجا. هب لذوي الإيمان والإسلام
خير بسارات بلا ملام ما تدر عبدك الخديم يا خير من يجود بالتقديم رفعت سعيه إليك يا شكور بكرم ومنة وبسكور بعقواتك الكريم هب له إجابة يا من محوت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بخريب ومجيب سميا بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا هب للذين آمنوا وأسلموا فراق فتنة الذين ظلموا مصليا مسلما على الرسول فيس به يا من هباني يأبسون اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل هذه الصلاة وهذه الأبيات من قائلها بقدر عصمة ذاتك ومن كل من دعا بهما بقبول حسن يخبطه فيه كل من لم يتضرع بهما في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر ولا خرور ولا استدراج آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدي خادم الرسول jerejeuf serigne salihu kon ñun ñepp ñu masé téwlu serigne basirou mbacké mom serigne abdul karim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي جولدي فتاو بوكي طالبي نونغي لين دي نيو di len ziyara di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di jital ci nuyo bi sun kilifa yu teddi fi tok moy cheikh mohammed fadil bi mum cheikh suaybu ak cheikh abdou samad ak sen rak ju bax ji moy serigne hamza ak serigne mohammed khabam serigne fadil ak mbolam ñewal seen tay fi tok mu ngi len nuyu di len ziar di nuyu mbolam kureli khassidi yi nga xamanteni ñoo takato fasiyene magal khassidi te tan birab bi fas ko fi yene defé ñu ci ndokel bax ñaan sun borom mu nangul lu lepp di sante bax ci wote bi nuyu tam ndax waxna ba tayine
képp ko xamné ñi ngi lay wo ngir bëgg nga wax mbirum yalla war nga sant yalla waye kay wote yit nak war na sant yalla mum tim bop ndax nuh alayhi salam ab yonentela bu bok ci ulul azmi te wote na junni at yu manki juroom fukk waye ñam yi wo bu wax ak ñoom dañ koy weddi ba duñ ko bëgg gis dañuy duñ bëgg yi dégg limi wax dañuy sak seen nopp muru lolu moy li sun borom wax ci alquran ni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw siyabahum mané kon ku ñi woni la kay waxal birum yalla da nga sant yaay ñakoy wati war ñu sant ndax mucc nga ci lolé sun borom tégon no waye yeen ñi woté mucc ngeen ci ñoñé no hen don wo sun borom la wax ci alquran ne kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah melni kon bam ne kuntum rek ku bok ci xéetu yonenté bi ci jamono bimu fi nekké ba bo bis pen ci taxaw rek ku ci bok rek ci mbolo mom nga bok mbolo mom sun borom di wax te limu len di liggéelo nak ba tay tek ko ci sen kaw los moy diglé lu bax di téré lu bon di gëm sun borom tabaaraku ta'ala kon li mbotum taxé deug deug ci xéetu yonenté bi tay defat senu dundu moy liggéey bu len sun borom liggéelo ñu nangu ko te diko def te moy diglé lu bax di téré lu bon te gëm sun borom tabaaraku ta'ala waye nak diglé gogu yalla wax ci alcorane diglé gi nak du rek diglé waxi kessé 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 waye diglé jikko la ci ay woné ko ci ay jëf kon liñu gëna été wo ci nun mo ñu wo nit ñi ci ay jikko ak melokan ak jëf yu rafet te woté bu nak moy woté serigne touba radiyallahu anhu ñu diko tuddé al himma dafa wax ni yonenté bi ci bopam waxanté ko niko rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bidarsi faqat wa rabbi kull wahid minhum bima yaliqu bihi nanga yar sa njabot gi ci ité te bu len yar ci njangum kessé ku ne ci ñomit nanga sét la yalla ci mom nga yaré ko kon lolu moy yarub serigne touba mu melni kon ité joju la serigne saliou dan faral di firé lool nim ko firé moy yoonu murid du yoonu dem len ma ñew way yoonu dik len dem la ité kon limuy tek deug deug moy jitu dox ci yoon wa ni bismillah na len dem te loluy moy li serigne touba wote kon yoonu murid du yoonu ay wax du yoonu it di woné rek nan yoon waagne jaar len ci waye da ngay soobu wo ñi ngay wo ci yoonu ñu jaar ci dal nak nit ñepp liñu baxo moy sa boy def luñu xamut ba nga wax luñu xamut ba nga lek ci luñu xamut dañ nan la da nga def ba ci serigne touba sax mucc ci won khalu safihun li sarfi anhum basari wa raghbati an zawil asyan fil bashar ne nga def ngir lima len won gennaw bañ kep kuy mu yalla lolou tax ñu def ndo def khalu safihun لحبي خالقي ملكي ولم اكن للبرايا اشتكي ضرري دنيا واخ دما دوف غير بغو بغ سما بروم تيت سما مبيت سما لوريت دما كو جامبات مبيندي في واي نك قالوا سفيه لكوني لم اخف احدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر nañ dama def de ngir regaluma kenn tay yakarma kenn ko yalla kon lolu nak jek moy doxit nit ñi waye mu tek ci ne alhamdulillah iz kanat safahatuna idamatal wirdi wal adhkari wal fikr waye santna yalla ma xamene dal sama dessé
moy saxal werd saxo tuddu yalla saxo xalat yalla fek limay def kon sant na ci yalla ko lolou serigne bi wax mu mel nak am ñaari aya alquran yu maddi fatliku rawat na jassay melni benn bi yalla moko wax yonte bi diko téré dara bi ci mu wax ko diko digal benn bi ngui téré moy dani ko wala tatrudil ladina yad'un rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha bul fek mukk ñi nga xamanteni dara ñu leen ludul di sakku suñu borom diko jang di julli di wor di sikar diko ñaan diko sabar bu leen dakk mukk mu melni lolu la ko sawbon deug deug moy dafa am ku ñu wax Khabbab ibn al-Arat ak Suhayb ar-Rumi ak Bilal ibn Rabah ñu togon ci ta yonente bi am ñenn ci kilife quraysh ñu ñew ci yonente bi ñu ñu xawleena xata jotaay bi ñu yonente bi ñi kat da nga leen wara jël fi bañ noppi ba yonente bi xalaate lolu xalaat ko def sun bra wacce alquran bi ni ko bu leen dakk mukk ci aduna mu melni yonente bi dakku leen waye daan toog ak ñoom sa bu jogam jote mu jog bayina fa ñu tok sun borom digalal ko niko wasbir nafsaka ma'al ladina yad'un rabbahum bil ghadati wal ashi yurjuna wajha moy na ngay teye sa bakkan nga tax ba no sa bakkan ci di jotaay ak ñi nga xamni dañuy wo seen borom suba ak ngoni te bëggu ñu dudul rek ngërem kon lolu digalul yalla lim digal yonte bi sallallahu alayhi wasallam lay téré bu ko téré la mel nak dafa am ñetti mbir yo xamanteni mom lañu gëna soxla ci ab murid rawatna ab julit rawatna ab murid ba ci jëk moy nga fexé ba sak wétal yalla wër nga am tawhid bu wuro bu ñaarël bi moy nga gëm ni yonent bi yalla ko yoni bu ñettël bi nga gëm ni bis pench lu am la amna bis bu ñew ci kanam bo xamni lepp lu way defoon dess na ko ko fay ñetté yu ginaa bu ko dig saxale ba nopi liñu gëna sakkuat ci mom nak moy yeneen ñetti mbir moy top ndigal ak woyefal sa bop ak it di samonté di moyto lek ludul non mu la dañ tank ci arab di wax ni ittabi wala tabtadi ittadi wala tartafi alwari la yattasi moy na ngay top ta baña jabutu del wacce sa bop ta bañ yëkëti sa bop ndax ku samonté nak du def lu mu jot rek jëfëniko ko fokk mu xatal ay mbiram xet top yi nak day ñaar dafa am lu ñuy wax top am lu ñuy wax topando top ak topando bokku kep ko gis muy wax ni top kilifa di xol nu muy solo di xol nu muy guddale ab sikimam ak nu koy peñé di xol nu muy toge mako ci toge di xol nu muy waxe mako waxe nu muy lekke nu muy nané ak nu muy nelew koku top day topando top deug deug ci ay jikko lañ koy def deug la sax top ni ci yoy sax baxna ndax amna ci sahaba yi ko xamni da lan def buñ ko mësal wax niko yonent bi de bimu tolle fi gilem yesu na fi dañ fa xaba yesu fa gilemam ak donte ne amu fa aajo waye nak li gën loli nak moy top ko ci ay xéeti jaamu yalla muy nafila guddii ak wor ak de zikar ak jang alquran la top ci kilifa lañu gëna bëgg ci topando namuy lekke ak namuy nané ak namuy solo ak namuy teudde waye nak amna bu gën bobu de boku gën moy top ko ci ay jikko moy dayo bi julli yu bari wor yu bari jang alquran mu bari ak zikar su bari lepp liñu ay moyen la rek waye fañ jëm dig moy jikko nit ki bu jang alquran ju bari di wor lu bari di julli bari lu jang xasse yu bari resultat bam koy andil moy jikko ju meuna jëfante ak ñu rafet lay mu jang kon jikko moy dayo bi tax ñi wax yonente bi waxon na ko ñu Abdullah ibn Amr niko yow sama doom bu fekke man nga de bo xeye ak bo gonté sa xol bi nga bañ ci ëmbël ken dara nang ko def la lol boko defé di yaangi sama sunna te ku bëgg sama sunna bëgg na ma te kuma bëgg de dana and ak man ci aljan kon jikko ji moy liñu gëna fonk mom liñu gëna bëgg ci dine
kon xamnañ ni julli ak wor ak jang alcorane ak zikr ak jang khassida ak li ci aju lepp ni baxna waye nak li gëna yel moy fexé ba setal sa xol ba lu ci ëmbël kenn dar fexé ba setal sa lamiñ ba lu ci jëw kenn fexé ba moytu ay rambaaj ak yoni demé kon liñu gëna bëgg ci julli dal moy li alcorane wax melale ko wa aljanna ta moy wana za'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakhabilin moy li nekkon ci seen xol ci luddul non dañ koy dindi bam set wetch waye julit bu ne nak soxal nañ ci mom muy genné ab sarax ab sarax sarax bi gëna yomb genné nak nga xamni ki am alal man nako genné kiko ñak man nako genné gone man nako genné mag man ko genné goor ak jigen ku ne man nako genné sarax bob moy ban mom yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ni tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun wal kalimatu tayyiba sadaqa muñ ci sa kanam mbokk ubbi sa kanam rek ab sarax wax ko wax ju rafet bo ju baxit batay sarax motax arab yi dañ wax ni bunayya innal birra shay'un hayyin wajhun taliqun wa kalamun layyin dañ wax sama dom ñek lu bax di jëfé wut ndax moy rek ubbi sa kanam ak di wax lu bax sarax bobu nak ke ci gëna yaay ginnaw sa jëm bop moy sa njabot ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nga tambulé ci sa bop tek ci nga njabot yoonte bi delu wax ni ki gën ci yende moy ki gën ci njabotam te man mi ma gën ci sama njabot motax liñ gëna bëgg moy loy def ci lu rafet na ci sa njabot jitu ba nopi nga doga jall waye nak sa bo gënne ci biti ñepp di la tag te bo duggé ci kër ga melni gayna kenn xamtu muy tag tay nak bokul ci jikko yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangale won bax nak dafa am ay netoway ki bax te sunu borom am ci yalla dafa am ay netoway yu bari waye ci gëna fess dal moy sa soxna sa bop ak sa doomi bop ak sa suruke bop bëgg la ba nga gëna leen seen bop li moy natukaay bi gëna wër ci ni ki nitu yalla digëntal loolu lañ ci tek lo moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bimu wote ñiko jëk gëm moy sunu bopam ak xaritu bopam ben bakana ak kum dan yar muy ali ibn abi talib ak ab surgam buñu wax zaid ibn haris ndax mat gan gis ci mom waye sa du ciage ni wax jum len wax la waye jëf juñu gis ñu ko jëf muy jëf ju rafet motax bamu wote ñu gëm so na khadija radhiyallahu anha dan dalal yonnte bi sallallahu alayhi wasallam bu yonnte bi joge ci all ba ñew di lox ne ko dama ci sama bop so na dene ko li mo na wadde mo yalla dula gatchal mukk ci e wallahi la yusika allah abada innaka latasil rahim ni da ngay jokk bok di gaddu ku new dole di fagul ku ñak dimbulé ci xew xew deug jikko yide ken du ko def no sun borom dila gatchal non lañ andé mo khadija radhiyallahu anha ba mu nopi ci jiss mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu kontiné ko léré gi diko faral di tudd lool isa sax daan ray ab gatt sédlé ko xarit khadija bu ben bi sax sunna aisha day wax ni khadija di musma ko gis té fiira na ko façon fiira go xamni ndax lu ko yent bi tudd lu bare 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 kon lool moy andim rafet way bokut ak li xew légui nak moy ñaar ñu and ñu né buñ magaté jigen je béro goor ge béro goor jigen je influencer ay gonem ñu wéddi seen bay lolu njumte la buri bo xamanteni képp kuy jang ci son khadija mom jikko rafet do ko mel yonent bi nak du won bour ndax sona aisha radhiyallahu anha laaj nañ ko ni ko na yonent bi doxé ak yeen mu ni kenn ci yeen doxé ak wakaram rek lay doxé ñun yonent bi day bu mbom xoti ko mo koy ñaw bu aw dalam yaako it mo koy tapat Abu Bakar xarit ben bakanam da Ali ibn Abi Talib di rakam jumu yar rakki dom bay mu yar ko ci kergi Zaid ibn Haritha di ab surga mom dañ ko jappon ci ab xare jaay ko bam dug ci loxo Khadija Khadija may ko yonante bi ba bayam degge ni ma nga makka mu ñew ci yonante bi sallallahu alaihi wasallam
ne ko dama deg ñun sama dom dafa nek mo bëkk ko jot yent bi ne ko bu len tanne mo bayiko mu dem ci luñu ngeen dama jox dara mo tanne ngeen bayiko ñu da ñu d'accord ci zeed bu mu ñewé yent bi wax ko loolu mu tante yent bi sansam ñew madina ñew wax ko lim na sel na ki ka dama ni sel na su juddo ma jox ko yob ko ci kaaba muy liggéey kaaba gi jox na la ko na lay liggéey kon mom lañu jëkëtu sa khadimur rasul mom anas ibn malik anas mom anna yent bi lu mat fukiat wax ni yent bi de musuma def dara mo lu tanga def ko musuma ñak def dara mo lu tanga ñak lu tanga def ko musuma wax sa batu uff